ay ca mbokk yi toog na ci safoo di seetaan King Production ñu ngi leen di nuyuwaat ku ci nekk si tur ak sa sant di leen jaajëfal di leen baaluwaat ak bu baax di leen baal tamit ak dinaan leen namoon ngeen ñu waaye jàppale ni ñu raw moom moo nag daa demoon vacances moo tax ngeen gëj kaay gis tey nag dañoo déplacé wu ñu fi nga xamante ne mooy Guédiawaye ñëw seet si ki nga xamante ne mooy taw mu nekk cantar bu mag defe naa ne ku ci nekk 31 décembre bu jotee yaa ngi dem soirée def ko ab cant daal di def ko xam ne mooy Guédiawaye fii ci kanam dañuy daal dugg ci biir daal di xool tey sama gars yi nan lañ fa Thank you.
nañ la. yaay booy tey ñu fekk la ci cantu Tawfekh Mbaye bi macha allah nga def sa jasneer bu baax bu blanc
waaw ñëw toog ci kanam rek di jàppale sa doom nan nga gisee tey cant bi. xanaa nag sant Serigne Saliou bu baax a baax rek ndax Tawfekh Mbaye day suñu doom ju baax di doom ju neex a jur mu am yar amit teggin jóg rek nag bëgg Serigne Saliou Mbacké rek ba mu jeex di ko woy waaw loolu nag ñu ngi koy ñaanal yàlla daal yoon wi mu jëm daal yal na ko yàlla eggale ñu ngi sant bu baax nag di leen gërëm di leen sant. yaay sunu sang nooy sajjaam sëriñ beenu boole yow yaa gën ci nun moo gën ci yow Seex Saal mi di mam yaay sunu sang nooy sajjaam sëriñ beenu boole yow yaa gën ci nun moo gën ci yow Seex Saal mi di mam sëriñ beenu boole yow yaa gën ci nun moo gën ci yow Seex Saal mi di mam yaay sunu sang
wudi rappa mag mi fi màggee mu def ci man ko may ma tëlaat nelaw man ku gàtt la ku nu jëbal waa ji si moo ni ma cas rek ma ci waxam may waxal ma ca kaw loolu dama bëgg ñëpp ànd ko man ma ne ku gàtt la ku nu jëbal waa ji si moo ni ma cas rek ma ci waxam may waxal ma ca kaw ma ne ku gàtt la ku nu jëbal waa ji si moo ni ma cas rek ma ci waxam may waxal ma ca kaw man mu rekk la aw ma gaal aw ma mbaal ma yor yaa ma jox gàddu fee sa kenn gaaya naan ma woyo sëñ bi mu rekk la man aw ma gaal aw ma mbaal ma yor yaa ma jox gàddu fee sa kenn gaaya naan ma woyo mooy sama hiro suma sañoon bàyyi nga yow mi may ragal mooy sa idol bu ma sañoon nga ñëw taxaw way tuuti ci suñ fan Mbàkke moo naan yaa di sa suusu daane yaa di sa
Ay
man ba may dee borom xel koom waaye dee gi yàlla na yeex leen kii man Tawfekh moom lay way ba may dee waaye dee gi yàlla na yeex mu du galas bu sow ba neexee dee way Serigne Sall borom xel koom ay ca mbokk internetu King Production comme ni ma leen ko waxee woon rek ñu ñëwoon fi nga xamante ne mooy Géejawaay ñëwoon seet si ki nga xamante ne mooy Tawfekh Mbaye mu amaloon fi ab cant ci jour 31 décembre bi macha allah ngeen gis na lépp yemb na ci biir Tawfekh Mbaye jël nañ ko balaa muy dugg ci biir mu defoon vestam macha allah pour bégal rek fans yi mais deuxième bi nag daf maa rëcc parce que gars instant boobu noonu fans yi bëri woon rek ci biir kii bi public bi mooy lool ba tey nag Tawfekh Mbaye nee na naa ko bàyyi mu jox magam ji nii mu sànni ci kàddu rek tuuti sëñ bi jaar naa la. ñu ngi doon di ziare bu baax. sëñ Moustapha Diop. waaw ñu ngi leen di ziare bu baax. sëñ Moustapha Diop nga nekk mag ci Tawfekh Mbaye. macha allah bii nekk première édition am. nan nga gisee première édition bi mu tombeek tamit jour 31 décembre ñëpp wuyu si ko. waaw maanaam mbégte lu rëy am ci it xel mu dala dal ci li ñu jëm ci sunu kanam ndax ku ñëw fii tey ci jotaay bi xam ne tey Sénégal moo fi teew. du ma ni Dakar Sénégal rek laay wax moo fi teew kon mën naa ni tey sunu xel dal na ci li nga xam ne moom lañ jëm ci kanam. Tawfekh Mbaye ki nga xamante ne mooy cheikh bi làqu moom la nekkaloon macha allah moom it mu tette ko ba tax tey mu yegg si fii nii cheikh bi dem mu nekk ak Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée tamit mu rafetal ko rek ba tey sànq maa ngi fi gis ki nga xamante ne tamit nee nañ doomu cheikh bi la macha allah moom wax na ay kàddu yu rafet ci Tawfekh Mbaye est-ce que mën nga ñoo leeral tuuti sa jaar-jaar ci Tawfekh Mbaye. maanaam. sa jaar-jaar yaa ngi moom. waaw moom day sama xarit la sama wëlëre la sama lépp la ndax ku ma xam ni maanaam jotaay yu mel nii sax duma ci faral di teew waaye moom jaral na ma taal sama oto Mbàkke laa jóge ñëw ba fii ngir teewe bisam bi ndax moom lépp lu mu woote ci àdduna rek maa ngi ci ni ma ko daan waxee rek man duma ànd ak koo xam ni leeru ma ni la ci sunu kanam du leer te biir na ma ni la ca sunu kanam lépp Serigne Touba ak Serigne Omar sama maam ak Cheikh Béthio mi nga xam ne wax na ci moom wax ju rëy wax ju kawe wax joo xam ni wax gënu goo kawe sunu xel dal na ci moom sunu xol it sedd na ci moom biir nañu daal ci sunu kanam incha allah rabbi sunu borom dana ko leeral ci kàttu Serigne Touba. fans yëpp tamit dañoo taxaw ne dañoo bëgg Tawfekh Mbaye dem fi nga xamante ne mooy Grand Théâtre est-ce que yow tamit loolu yaa ngi koy pare yow ak ñi ngay àndal ñëpp. waaw loolu moom am na luñ ci jot a waxtaan man ak moom loolu am nañ ci gisu biir
am nañ ci gisu biti loolu rek lañ ciy wax loolu moom incha allah rabbi bu ko bëggoon suba mën naa ne pare nañ pour ànd ci ak moom te suñu xel dal na ci ndax Sénégal lañ gis fii tey. macha allah lan nga koy dolli waat di ko ñaanal ci milieu bi mu nekk parce que bëri na buuxante bëri na xat-xat mais moom dafa am jom moo ko tëye ba tax tey mu yegg si fii nii lan nga ko ci dolli. waaw maanaam mu gën a góorgóorlu te yemale ñëpp te bañ a xool ki am ak ki ñàkk na jël ñëpp uf leen yemale ñëpp fas yéene ànd ak ñëpp yaatal boppam ci lépp bu ko defee Serigne Touba dana ko taxaw. Aïcha Tawfekh comme ni ma la ko waxee woon léegi rek lan moo waral nga jàpp sa datu cant yi jour 31 décembre est-ce que yaakaaroon nga ni bañ koy jàpp nit ñi dinañ la wuyu si comme nii. non wax dëgg fi yàlla jàpp ni mu demee nii njortuma ko woon ndax soxna Jaara mi di borom King Production mën na maa seede ndax bis bi dara ump ko ci mu def ci teraanga yu bari tamit ndax saisi ñu fi loué moo yëkkati xaalisam jox na ko yaa ngi dégg biñ koy waxtaanee këram moom ci jëm danañu ni bu ngeen ko jàppee bis bii néew ma du réussir mais risque la ci yéen ndax bis la boo xam ni ñëpp dañuy woote waaye maa demaat ba ci biir man ak gars yi ma xalaat ni gëm naa ni Serigne Touba moom ruu yi ci nit ñi moom lañ bëgg maam ñiy dem ci leneen dañoo amul fuñ jëm rek waaye tey boo gisee li fi teew ak xale yu jigéen yi fi teew ak gone yu góor yi di nga xam nit ñi la tax ñu daan dem ci leneen dañoo ñàkkoon fuñ jëm gis nga bis bi dañoo loué ay 16 lim bi ci 16 sax xaw ma nu mu toll sëriñ me nga ko xam mais demaat nañ loué waat lu ëpp li ñu loué woon yëpp dem ba fees nit ñi amatuñ fuñ toog ñu jug taxaw ñu taxaw ci ginnaaw barrière yi lii loo xam ne première édition la ñuy ñaan sëriñ bi nga xam ni wér na ndax man dama gëm ni lu ma dugg rek sëriñ bi la sëriñ bi nga xam moo ko def ci suñum xel ñu ànd kook suñuy kilifa ku ci mel ni si Moustapha mi toog bi loolu amee ñu gis ci réussite bi ñu ci gis ci côté bépp nag loolu tawféex la ndam la teraanga la joo xam ni ñu ngi koy sante sëriñ bi tey ñaan saa su ne mu yokk. est-ce que tamit li ngay doog a def première édition cant est-ce que méttiwul ci sa côté est-ce que am nga ñu la jàppale comme yaa ngi lim Bousso est-ce que am na ñeneen ñi nga xamante ne ay autorité lañ ñu la jàppale ci sa bisu cant bi. non su ma la waxee dëgg rek moo met barke Serigne Saliou Mbacke dara méttiwul ci man xam nga lu tax metti na nag ci ñi may àndal boo gisee léegi ma jooy dafa am ñaar yu tax ma def ko muy sëñ Béthio bi nga xam ne heure bii daaw ba waxtu wi maa ngi jokkoo ak moom téléphone mu defal ma teraanga ji ma defal moom lañ doon feete tey mu may wax ci oto bi ndax ay 11h lañ ma woo téléphone ni ma yore Cheikh bi jëndal na la oto ay 2h matin moo ma téléphone ni ma suñu saal yëg nga li ma defal la ma ne ko cunde ak taalibe du may sa sëriñ dina yëg nga dara nga naan ko yëg naa ko ci man ma ne ko cunde yëguguma ko woon sax mu ne ma wutal naa la oto ma sant mu tekkee ni nañ ma ko indil France nañ ko wutal permis ba bi muy nelaw sama këyit mu ngi ambassade ñaar yi ma jooyloo boobu ci la beneen bi ci des mooy sama gaay yi may àndal ñoom laa xalaat sànq ak ni ñu sonnee ci bis bi maanaam ak lu jiitu bis bi ak ni ñu sonnee ci man ak li ñuy daj ci man ak li ñuy ci man sànq ñoom laa xalaat ku ci mel ni Aynu Serigne Khadim Meng Serigne Saliou Lagan Serigne Saliou Xéewal ak sama gaay yëpp rek ma xalaat ñoom li ñuy daj ci man Pape Meng mu ndaw Pape Baara booy yi ma bokkal kër gi yéen ji ñu am ci man daal ay Boussa Meng nga xam ni jaral naa leen lu ne dara jey Cheikhul Khadim Baye Abdou suñu mag ju baax ji mais ñii ma lim muy Serigne Khadim ak Aynu ak Lagan Serigne ak Xéewal ñooñu awma seen fay ndax ñooñu maanaam fi mu ne ñoom laa ëpp lu may nekkal ci àdduna waaw li may nekk ak ñoom fii mu toll nekkuma kook samay waajur nekkuma kook sama soxna ñoom laa ëpp lu may nekkal te nekk gi yëpp nag daanaka sama njariñ la. tey maa ngi gis fi ndey mi ngi leer ndax jóge nañ ci màggal Touba nga defoon fa lu rëy ñu ñëwaat fii Dakar ñuy waajal nag bu mag bi ñii naan Sorano lañ ko bëgg a def ñii naan Grand Théâtre lañ ko bëgg a def loolu est-ce que mën nga cee ñamal tuuti rek ci fans yi ba pare ñu daal di tëj. waaw fans yi moom maa ngi leen déglu ñoom rek laay déglu ndax man lu may def rek day fekk
samay fans ñoo ma koy gën a bëgg ba pare ma soog ko def ñoo ma ci soññ maanaam nit boo nekkee ci àdduna di yëngu ci lu mel nii looy def rek bàyyil ba say fans di ko waxtaanee gën lu ko bëgg mooy waral boo ko defee ñu ànd ci pësif ak yéene mais boo ko dee ñoddi te egseegul mën naa yàq sax sa carrière ba tax na loolu maa ngi ci déglu soppe yi xam na buñ dégloo wax ji ñii dinañ commentaire maa ngi koy xaar ci commentaire yi 31 décembre Ndakaaru nga mën a woote fii mu mel nii mu mel non man dama maanaam damaa sant daal géejawaay daal awma seen fay te géejawaay seetlu naa ci ñoom quartier la boo xam ni dara ji suñ tubaab boo doon wër quartier bi ëpp ñi gën a murite ci Ndakaaru géejawaay nga koy fekk li ma wax ni nag ci internet laa ko wax waaye ku wax ji jaaxal na dugg biir Ndakaar mu def sondage analyser li ma wax dina xam ne li ma wax dëgg la géejuwaay fi la daayira yi ëppee sëriñ su baax si dimbali gone yi fi la ku mel ne suñ Xaadim Mbàkke Kamal ay suñ koso yaa ngi dégg Cheikh Ablaye Camara maanaam géejuwaay ay kàngam ñoo fi daje di dimbali gone yi suñu Abdou Karim Mbàkke Sésam golf moom mais géejuwaay fii mooy dëkku tawféex ci mbokk internetu King Production yéen a ko gisandoo yéen a ko déggandoo ñu daal defoon déplacement ñëw fi nga xamante ne mooy Géejawaay seet si woon Tawfekh Mbaye macha allah lépp yemb moom moo doon tëj nii ñu koy jaajëfal bu baax di kontaan tamit ci àndandoo bu mu àndandoo wóolu waa King Production ba doyloo leen ci événement bi jaajëfal nañ ko bu wér man nag maa ngi santaale ki nga xamante ne moo ma solal tey mu nekk comment dirais Ousmane maa ngi lay jaar bu wér nekk foofu ca Massa Sam jaar naa la bu wér Tawfekh Mbaye nee nañ nit bu baaxee mbokk yaa ko wax waaye tamit bu nit di ut xaalis nit di ut alal yow utal nit ñi daal di ut li nga xamante ne mooy lépp ci àdduna ba tax tamit maa ngi fay jaaraale di remercier waa équipe technique bi yëpp maa ngi gërëm tamit sama réalisateur boobu nga xamante ne mooy Bousso bu Serigne Saliou moom comme li ma leen waxoon rek nee naa la moom bëggul lu dul sëñ Saliou gëmul lu dul sëñ Saliou doylawul lu dul sëñ Saliou kon boog yal na ko sëñ Saliou taxaw yal na ko sëñ Saliou aar yal na ko sëñ Saliou tegte ba tax liggéey bii nii mu jëm ci kaw a kaw a kaw a kaw incha allah rek bu neexee yàlla nee naa la tamit ki nga xamante ne mooy Fadel moo nekk ci premier caméra bi macha allah daal di yor kanam bu baax Dumo yaa ngi deuxième jaar naa la bu wér Cheikh King Sarr nekk foofu nga xamante ne mooy Amérique ak tamit Serigne Kane jaar naa leen bu baax ndax yéen nee naa leen matos bu wàcc fii nii rek yéen a tax ñun fu ñu dem dañuy daal di siggi kon boog jaajëfal naa leen bu baax ak xaalis beeg lépp ci biir